Waxtaan juróom-benn. Conversazione 6. Waxtaan juróom-benn. Conversazione 6. Naka yaram wi? Danga wér? Come va la salute? Stai bene? Naka yaram wi? Danga wér? Come va la salute? Stai bene? Dama feebar. Sono malato. Dama feebar. Sono malato. Dama am jàngoro. Ho una malattia. Dama am jàngoro. Ho una malattia. Dama am lu may metti. Ho del dolore. Walla tamit ho qualcosa che mi fa male. Waaye nii la gën a gàtte. Ho del dolore. Dama am lu may metti. Ho del dolore. Lu lay metti. Cosa ti fa male? Walla mën nañ ko wax tamit. Dove senti il dolore? Maanaam foo yëge mettit bi. Dove senti dolore? Foo yëge mettit bi. Walla lu lay metti. Cosa ti fa male? Sama biir bi moo may metti. Mi fa male la pancia. Sama biir bi moo may metti. Mi fa male la pancia. Sama bopp bi moo may metti. Mi fa male la testa. Sama bopp bi moo may metti. Mi fa male la testa. Sama tànk bi moo may metti. Mi fa male la gamba. Sama tànk bi moo may metti. Mi fa male la gamba. Sama loxo bi moo may metti. Mi fa male il braccio. Sama loxo bi moo may metti. Mi fa male il braccio. Dama amoon accident moo tax. Ho avuto un incidente. È per questo. Dama amoon accident moo tax. Ho avuto un incidente. È per questo. Ndax yaa ngi faju? Ti stai curando? Ndax yaa ngi faju? Ti stai curando? Ndax yaa ngi jël ay garab? Stai prendendo delle medicine? Ndax yaa ngi jël ay garab? Stai prendendo delle medicine? Waaw, maa ngi faju? Sì, mi sto curando. Waaw, maa ngi faju? Sì, mi sto curando. Waaw, maa ngi jël ay garab? Sì, sto prendendo delle medicine. Waaw, maa ngi jël ay garab? Sì, sto prendendo delle medicine. Jël naa garab tey jii sax. Ho preso la medicina. Walla tamit le medicine. Bu dee ay garab yu bari la. Bu dee benn garab la dangay wax la medicina. Bu dee garab yu bari dangay wax le medicine. Waaw. Ho preso la medicina. Walla le medicine proprio oggi. Bëgg naa dem lopitaan ñu xool sama yaram. Voglio andare all'ospedale per farmi visitare. Bëgg naa dem lopitaan ñu xool sama yaram. Voglio andare all'ospedale per farmi visitare. Baax na, dinaa la fa yóbbu.
Va bene, ti ci porterò. Baax na dinaa la fa yóbbu. Va bene, ti ci porterò. Nañ dem léegi ndax dama jaaxle. Andiamo ora o adesso benn la, perché sono preoccupato ndax dama jaaxle. Nañ dem léegi ndax dama jaaxle. Andiamo ora, andiamo adesso perché sono preoccupato.